jërë ngeen jëf mbokk yi yéen ñi nga xam ni yéen a ñuy topp ci scène bi di Ousmane Sonko 2024 tey nag dañu delsi ak yéen ci seen vidéo bu bees ginnaaw buñ jëlee cant ak ngërëm di leen ko jagleel. xam ngeen ni ñu ngi woon ci campagne électorale ñu leeraloon Dakar région bi yëpp, leeral Fatick région bi yëpp, leeral Thiès, leeral Ziguinchor waaye leeral Saint-Louis. kon tey ñu war a ñëw ci Kolda, Louga ak Kaolack. su ko defee ñetti région yooyu ñu leeral ñi fa war a wote nan la ñuy woteelee coalition bi di Yewwi Askan Wi ak coalition bi di Wallu Sénégal. nga xam ni ñaari coalition yooyu dañoo ànd ci Sénégal gi yëpp. Wallu bu nekkee ci département bi beneen département Yewwi moo fa nekk. kon ñii dañoo jël département yi, ñii jël département yi. su ko defee yéen ñi fay woteel ngeen xam loolu ni man ngeen a ñëw ci ab département ngeen gis fa ñaari bulletin yëpp, ngeen gis fa Yewwi gis fa Wallu. waaye loolu du problème bu fekkee ni wax leeral nañ leen ci Wallu, xam leen ni foofu Wallu kese ngeen fay jël, bu leen jël bu Yewwi. bu fekkee leeral nañ leen ci Yewwi, jël leen bu Yewwi foofu, bu leen fa jël bu Wallu. kon loolu rek la. kon ñi ngi woon ak yéen ci région bu Kolda, moom la ñu dikk ak yéen. région de Kolda. région de Kolda foofu am na fa département de Kolda, Médina Yoro Fula, waaye am na fa Vélingara. kon Kolda, Médina Yoro Fula ak Vélingara. yéen ñi nga xam ni yéen ay wootee région bu Kolda yëpp, xam leen ni département bu Kolda moo fa nekk, Médina Yoro Fula ak Vélingara. kon yéen ñi fa féete dëkke fa di fa wootee xam ngeen ko. léegi boo demee ci département bu Kolda ak Vélingara, kon waxaguma Médina Yoro Fula, kon Kolda laa la wax ak Vélingara, ñaari département yooyu. ñaari département yooyu yëpp bulletin bii ngeen di gis di Yewwi Askan Wi nekk bulletin bu weex bii, mu am photo ak amul photo. ngeen gis ci luy niroo ko photo wala gis leen, bu leen ci xool jëmmi nit ka ngeen cay fekk. xool leen foofu bulletin bi ni mu mel nii. bulletin bi dafa weex, mbind mi wert, mu am yu xonq, mu am picc jël ab jéng def ci ko ci ron picc mi ngir muy dagg jéng bi, muy wane ni kon Yewwi nañu askan wi. loolu mooy Yewwi Askan Wi. bulletin boobu ngay jaakaar loolu nii, moom ngay jël def ko ci enveloppe bi nga woteel ko. kan moo koy woteel? yow mi nga xam ne Ousmane Sonko nga bëgg a woteel, Khalifa Sall ak mboolem ñu ànd ak ñoom ñëpp, Malick Gakou nga xam ne bokk nañ ci coalition Yewwi Askan Wi, ñooñu boobu la ñuy jël. waaye tamit ñi nga xam ne Ablaye Wade lañ bëgg a woteel ak ña bokk ca coalition Yewwi ba ñëpp, Wallu ba ñëpp, bulletin boobu la ñuy jël ci Kolda ak Vélingara. du ñu jël bu son bi, nañ ko bàyyi fële romb ko, jël bu weex bii wote ko. bu boobaa woteel nañu coalition Wallu, Ablaye Wade ak ñi mu àndal ñëpp, woteel nañu Yewwi Ousmane Sonko ak ñi mu àndal ñëpp. kon foofu leer na. waaye nag buñ demee ci Médina Yoro Fula, Médina Yoro Fula moom kooku Wallu moo fa am, moom ngay jël. bulletin Wallu mooy bulletin bi nga xam ni moo am mbind, mooy bulletin bu zone bii am mbind mu bula mi, am logo bu bula bi, am xob logo bi. kon foofu mooy Wallu Sénégal. Wallu boobu nag ki koy jël mooy ki bëgg a woteel Abdoulaye Wade ak coalition Wallu bi yëpp. waaye tamit ki bëgg a woteel ñoom Ousmane Sonko ak ñoom Khalifa Sall ak ñoom ñi bokk ay sëñ Moustapha Sy ak ñoom ñëpp nga xam ni ci coalition boobu bu Yewwi lañ bokk, boobu tamit la ñuy jël ci Médina Yoro Fula. kon foofu noonu la demee. buñ ko woteelee bu Wallu gañee nañ xam ni Yewwi moo fa gañee. kon fu ñu woteel Yewwi, bu fa Yewwi gañee Wallu gañe na fa. fu ñu woteel Wallu, bu fa Wallu gañee Yewwi gañe na fa. kon noonu rek la demee. ñu ñëw ci beneen région de Louga. région bu Louga moo fa am Kébémer, Linguère. Louga, Kébémer, Linguère. li yéen ñi nga xam ni yéen ay wotee département Louga ak Linguère, yéen ñooñu, yéen ñi nga xam ni yéen a dëkkee département bu Louga ak Linguère, yéen a ngi woteel Yewwi Askan Wi. kon bu ngeen duggee ña fa ànd ak coalition Wallu yëpp,
ak ña fa ànd ak coalition Yewwi ñëpp bulletin Yewwi bu weex bii la ñuy jël am mbind mu vert mi ba pare nag am picc bi bu ngeen ci gisee photo ak bu ngeen ci gisul photo. kon mooy ñi nekk département bu Louga ak Linguère su ko defee ñi nekk Kébémer ñëpp ku fay woteel Yewwi moo xam nga bokk Pastef nga bokk Taxawu nga bokk ci Grand Parti nga bokk ci PUR maanaam bépp parti bu bokk ci Yewwi tey wu dëkk nekk Kébémer nekk département bu Kébémer na jël bulletin bu son bii di bu wàllu waaw na jël bulletin bu son bii di bu wàllu kon moom lay jël bu ca gisee photo Abdoulaye Wade ak bu gisee bulletin bi kese na xam ne bulletin bu son bii am mbind bu lu mu am xobu moom lay jël bu ko defee bu Yewwi gañee département bu Louga gañee Linguère foofu c'est bon wàllu gañe na fa su wàllu gañee Kébémer c'est bon foofu Yewwi gañe na fa kon loolu la ñu ñëw ci région de Kaolack région de Kaolack moo fa nekk Guinguinéo ak Nioro waaw Nioro kon ñii wotee région de Kaolack ñii wotee département bu Kaolack ñooñu Yewwi la ñuy jël mooy bulletin bii ngay gis Yewwi mu am li nga xamee ni mooy picc bi bulletin bi weex am bi nu vert ak lu xonq kon jeex na kon ñooñu boobu la ñuy jël comme ni ma ko leerale woon ci yeneen département yu weesu bulletin bii ñu jàkkaar loolu moom la ñuy jël woteel ko buñ ko woteelee Yewwi ak wàllu gañe na fa waaye bu ñu demee Guinguinéo ak Nioro ñaari département yooyu yëpp wàllu la ñuy jël ku fay woteel Yewwi xamal ni wàllu ngay jël ku fay woteel wàllu xamal ni wàllu ngay jël muy Guinguinéo ak Nioro kon foofu jël leen bulletin bu son bii am xobu dugub bi kon mbokk yi lii moom lañ doon andi ci seen campagne électorale di leen doon leeral ci département yi ngeen xame ko noonu ngeen génn bu baax wote ji ca suuru élection yi te ngeen dugg ci seeni gox ak goxaat dugg ci seeni koñ bu ngeen jotee vidéo bi ngeen partagé ko bu baax a baax ngeen leeral leen ñoom ñëpp bu ko defee yaay booy yeeg maam yeeg bàjjan yi nga xam ne moom comprendre ñu baax ñu ni leen nii ngeen di watee ñu xam ko bu baax a baax ngeen yanu bitéere ŋàbb ko dugg ak ñoom ci gox-goxaan yi ñu wateel ko ngir ñu daaneel coalition bii di Benno Bokk Yaakaar su ko defee soppi suñu réew jël ci suñu réew téye ko suñu loxo su ko defee yàlla defal ñu tawfeex jërë ngeen jëf beneen vidéo ci beneen suur beneen yoon salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu